Mohoya. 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 Bienvenue dans l'Indiam. Welcome dans Mohoya Mohoya. C'est man Bambey. Ngeen amaat fii Mohoya Mohoya. Nga fas yéene ànd ak ceeb sama nijaay ji. Bienvenue. Welcome. Dal leen jàmm temps. Tonton Ma yaa ngi may commencé saf de. Ngeen Bo. ha Ha. ya Ya. Mohoya Mohoya. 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 Tey si seen 3e épisode. maa war a wax wala yaa war a wax. tey nag ci seen 4e épisode. Mohoya Mohoya. ma fa seen dalal fii samay invité. te di ngeen am fii monsieur Macky Sall, monsieur Madické Niang, monsieur Ousmane Sonko, monsieur Idrissa Seck, monsieur Issa Sall. kon ñu dem ñoom. Mohoya. Mohoya. Baye mais kii kan la. monsieur Ousmane Sonko. foog ñu changer système bi. Kii nag kan la. monsieur Macky Sall. Foñ sama jaaja. Mohoya. Kii kan la. déjà man ak moom dañoo niroo. kooku ci suuf. ii di si kaw. Mohoya. Waaw kii moom kan la. Issa Sall. looy si. bëri jàmb rek. Kii nag. Madické Niang. moo biti sanson bi tëj na. dootuma campagne. gën naa ba nopp. waay lii neex na si xol waay. Mohoya. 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 kon Baye mais léegi da ngay tooñ quoi. tonton mag foofu tooñ mënu faa am. xam nga lu tax. Macky Sall sama maam la. Sonko sama maam la. Idrissa Seck sama maam la. Issa Sall sama maam la. Madické Niang sama maam la. te ñun suñuy maam dañ leen maamoo lii mooy Sénégal. Sénégalaise. C'est un message pour vous. ma leen fàttali rek ne réew mi suñu réew la. bu yàqoo ñun la yàqul. kon boog na lépp rafet. nañu ci kaw di bàyyi xel ñu ci suuf. ndax ñu ci kaw ñu ci suuf ñoo leen fa teg. kon nañuy waxtaan di diisoo di sottante ay xalaat te xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. nañuy jëlale di jéggale su ko defee suñu gaal gi mën a dem sa kanam. 5 candidats yii di xëccoo réew mi ku ci nekk defar ma la war a tax a jóg. comme nag yéen ñu ànd ak ñoom moytu leen di waxante lu ñaaw ndax wax lu ñaaw moom du defar dafa yàq rek. ne ñëpp am jàmm. vive la paix au Sénégal. non violence au Sénégal. ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen épisode Mohoya Mohoya.
Mafaya.